waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. ku nekk nag ci Fodé yi boo leen waxee ne yàlla dañ ndax dañ koy xam ndax dañ koy gis ñu ne yàlla dañ koy xam waaye duñ ko gis. yàlla wax la ci alquran ne nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid maa la gën a jege seen buumu xool kon yàlla mi la gën a jege sa buumu xool boo koy xool te gisoo ko dafa am loo xam ne moo dugg sa diggante ak moom il faut que na nga uuti wasila Cheikh Moussa nag ci ñooñu la bokk ci ñi nga xam ne li leen tax a jóg mooy lan mooy gindi nit ñi ci yàlla naka la lay gindee ci yàlla da ngay ñëwee jox sa bopp te yàlla tax aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin joxe sa bopp te yàlla tax bi nga joxee sa bopp sëriñ bi ba ngay ñibbi da ngaa yóbbu sa bopp te sëriñ bi nangul la bopp bi kon am na li nga joxe la nga joxe mooy dëgg ndigal bàyyi tere kon lan nga joxe mooy sa ruuxu bi sëriñ bi jëmm bi taxu koo jóg ruux bee ko tax a jóg ruux boobu nag lay raxas ba mu set mu jëbal la yàlla ruux boobu nag moom taxoon sëriñ Tuubaa ne yaaral gis naa alxafaaya ajunóob wi di yàlla bi xëy nil xam bi suma boti xool saay ratan ba muy fenc suma boti bopp yi kon kooku moom la Serigne Touba doon wone Serigne Touba boobu nag moo jàpp Serigne Cheikh Moussa yar ko ba mu yaru mu def ci moom leeru xam-xam mboolem ñu nekk ci tant bi kenn ku ne ci yow leer na la leen ni Cheikh Moussa def ci yow moo gën ndey ak baay moo gën sa bopp moo gën keneen ku defut yow loolu ci yow kon Cheikh Moussa mooy suñu yonent wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaanin qawmin yonent boo gis ca lakk bañ koy lakk lañ koy yónni kon Cheikh Moussa ci ñun lañ ko yónni liñ ko yónnee ci ñun nag mooy yàlla kon kenn rek moom lañ war a wone muy yàlla ku wene leneen ko dul yàlla la ngay wone du dëgg ki ne wa awalu maa njëkk wa aaxiru maa mujj wa saayiru maa feeñ wa baati maa nëbbu kooku nëbbu moom la ñuy wone kooku moom la Cheikh Moussa di wone boo ko bëggee gis nag da ngay dem ci allahu liif la laam la asaqeer la liif bi benn la laam bi fanweer la laam bi fanweer la muy ñaata muy juróom benn fukk ak benn nga dolli ci juróom muy asaqeer bi muy juróom benn fukk ak juróom benn mu ne yàlla moo ne nekkuma ca liif ba nekkuma ca laam ba nekkuma ca laam ba maa ngi ca asaqeer ba moo waral wa awalu wa aaxiru wa zaahiru wa baatinu da ngay toj huwa boobu nga jàkkaarloog yàlla boo mënta toj huwa boobu rek doo mën a jàkkaarloog yàlla kon allahu boobu nga xam ne moom yàlla moom mooy tax ñuy woor weeru koor nag mu ngi fi te du fi jóge bu faw parce que la nga doon bañ ci weeru koor bu weer bi dee da nga koy bañ mooy maandu ci nopp maandu ci gis maandu ci wax maandu ci dox maandu ci jàpp ndax loolu bu weeru koor bi dee dafa jeex du jeex de mu ngi fi ba tey kon weer bi du xiif ak mar weer bi mooy lan mooy nga fexe xam kan mooy sa borom kooku boo ko xamee lépp loo def rek yàlla nangu ko moo tax philosophie nee la une créature qui ne réfléchit pas sur elle-même ne mérite pas le don de l'esprit sa seule vérité c'est le silence mu ne ki nga xam ne yàllaa ko bind wàcce ko ci kaw suuf benn dëgg rek la am mooy noppi lépp lu mu wax te xamul ko rek dafa war a noppi kon kooku lañ war a xam kooku moom la Insa waxoon ne au dernier jour de la résurrection je serai à la droite du Père pour juger entre les morts et les vivants mu ne ca mbés ba ñuy atte mu ne man Insa maay nekk ci ndeyjoori yàlla di atte diggante ñi dee ñiy dund ak ñi dee loolu moo tax philosophie ne la l'éclatement de cosmos mu ne yàlla huwa la woon huwa boobu moom moo toj tasaaru ba nga mën koo gis loolu moo tax philosophie ne l'éclatement de l'osmose kon éclatement boobu kon yàlla ni ngar la defoon ni nen la defoon nen boobu nag moo toj nen boobu nag bi mu tojee Cheikh Moussa di ko ne kon nen boobu nag mooy huwa boobu nag mooy li nga xam ne mooy moom kan yàlla kon kenn ku ne ci ñun war ngaa xam ne pour nga yëgg ci yàlla ala ku ne xaal da nga uti sëriñ Cheikh Moussa ne damay wone yàlla ca maqaama ba wa amaaman képp koo xaaf ne xabla xuus nga maqaama rabbi sa maqaama borom waxana waa no san anil awa fa inna jannati yal ma awa kon yaa ngi xuus ca maqaama boromam lan mooy boo ne allahu nga dindi li bi muy lillaahi nga dindi lam bi muy laaw loxo nga dindi loxo bi muy huwa
moom la Cheikh Moussa di wone kon ca maqaama ba maqaama boobu nag mooy li nga xam ne képp ku koo xam rek dugg ajjana kon taalibe Cheikh Moussa ajjana waru koo jaaxal parce que fii la koy xamee dama ne kenn ku ne ci ñun bu yàlla ji tawee nga dem ca tool ya bala ngay boo góobee ba pare xam nga ndax li nga am seet dund sañ dogoon ndax dund kon ca tool ya la nga koy xamee kon fii tool la dañ fiy liggéey pour ëllëg kon war nañ xam buñ liggéeyee lu ñu am lan la mbaatu dëgg moo tax Serigne Touba ne fa kulu man képp koo xam ne sakaraha yaa ngi wax baatu laa ilaha illallah mustaqida nga xam ko man mun na ngaa sa ngoon toxol daqala da nga dem ajjana xatan ëllëg képp ku wax baatu laa ilaha illallah xam ko nangu ko fas ko ci sa xol mu ne dee rek moo lay tere dugg ajjana kon ajjana képp ku fa bugg a dugg dangay fexe xam kan mooy yàlla moomu nag Abdul Qadir Jaylaani it feeñal na ko nee na maa fi jubbati illallah su ma manto bi dara naw ko juddu yàlla kon kan nekkoon ca manto ba kon kooku moom la ñuy Cheikh Moussa di feeñal kon loolu moo taxoon mu ne li may joxe moom la góor yàlla yëpp doon joxe harfin bi harfa dara raaxut bés naa toog bi ni bés ñun ñëpp ñu toog mu jël benn tànkam rek teg ci kurusam moom ci ay misaal rek la doon woon rek nga yëg ñëpp di seet kurus bi ba mu yëkkati tànk bi Ousmane dem gis ko rek ne ñàkk ci kurus bi ne kurus baa ngi nii kurus baa ngi nii mu ne ko lépp looy ut te xamoo fam ne doo ko gis loolu rek la bëggoon a feeñal mu ne kuy ut yàlla te demoo fam ne doo ko gis kon kenn ku ne ci ñun war nga am ful ak fayda bu sëriñ ba nga topp nga fexe mu xamal kan mooy sa borom bu la ko xamal lu mu lay xamal sëriñ bu xamlewul yàlla lu muy xamle bu wanewul yàlla lu muy wane kon nañ fexe def la Seydina Aliou defoon Seydina Aliou dafa ñëwoon ci yonent bi ne ko topp naa tànk yàlla yi ba mu set ci yow ba ma ko nee muy yow ba ma ko wanut ma dem Seydina Aliou boobu li ko yonent bi waxoon moom afdal lu gën a mag an laa ilaha illallah muhammadu rasulullah mu jàpp laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba mu demee ba yëg ne raaytu rabbi bi haynil qalbi fa qultu la sak anta ana kon anta yow la ana man la kon boo demee ba yëg dootoo fi ne moo indi waraa mooy ca kanam ak kanam mooy ca ginnaaw ak ginnaaw kon yàlla moomu nag moo feeñ ci saay moo feeñ ci baatim képp ku ànd ak Cheikh Moussa rek mucc ak comme mën a doon kon nag yàlla mu ngi noonu bés bii di bés benn weeru koor Cheikh Moussa ne na ci xaw ma ci ñetteel xaw ma ci ñeenteel ba waaye ci bés bii la woote ñëpp ñëw mu ne dama leen bëgg a jox loo xam ne képp ku koo xam rek dugg àjjana li mu doon wax ba mu ñëwee mbudaay dafa waxoon ne jox leen ma xale yi ma defar delloo leen seen doom jox leen ma xale yi ma defar delloo leen seen doom xam nga ne sëriñ bu mot sëriñ rek amoon loolu jox ko say doom mu defar ba mu jàkk ne la am sa doom kon kooku naxul kenn kon kooku mooy Cheikh Moussa ba mu feeñee musta nax kenn te du musta nax kenn ba ilaa yawmi diin kon nag alhamdulilah kon li may wax jamono bu ne a wax lu ne jaaykat yi laaj ko loñ àndal ak moom boo amul njëgi di xeeñ waaye jaayoo laaj ko loñ ànd ak jaaykat la jox la seet doo xeeñ laaj ko loñ de kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat